ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugalee vidéo nga mën di jot notification yi. alhamdulillahi jalla min qaa'il yaa ayyuha alladina amanu ista'inu bis-sabri was-salati inna allaha ma'a as-sabirin wa salatuhu wa salaamuhu ala sayyidina muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri yéen ñëpp maa ngi leen ni boole te juróomi baat yi ñu yàlla boole di juróomi baat yoo xam ne du xewi du sàppi ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di dellusiwaat ci kartanal yàlla fas yéene ànd ak yéen ci seen xadiisu sabaax di ci sof ak yéen li ma ci sosoon ak yéen ci seen xadiisul sabaax bile lañ ci sosoon nag moo doon alquran téere bu màgg bu tedd boobu suñu borom binduñu ñu jéem a war a hittewoo ba xam li nekk ci leetaram bile rawatina muy leetar boo xam ne suñu njariñ rekk la leetar bi ëmb leetar la boo xam ne képp ku ko jàng jëfandikoo ko danga ca indi say njariñ ak ci say xéewal waaye xam nga léeg-léeg ñu bind la leetar ba ëmb sa njariñ léeg-léeg ñu bind la leetar ba ëmb sa safaan ëmbal la gàcce ëmbal la toroxtaani léeg-léeg ñu ne la leetar nga liir ñu ne ah diw de nee na yónnee na la ci 2 millions sa xéewal la waaye léeg-léeg tamit nga dindi leetar ba daaj ji jàngal mu ne nee na 2 millions yi nga ko ameel fii bu weer wi deexee te fayoo ko mu yóbbu la ci yoon wala nga ibbi leetar ba xool mu ne la convocation la mu ne daal suba ci midi ngeen dajee police wala convocation la yaag waa tribunal wala waa dig ñoo lay woo waaye yooyu yëpp mi ngi xam ci leetar yi leetar yàlla bi nag safaan ak loola la da koo adressé ñëpp ku gëm yàlla ëmbal ko ci njëriñam la ca nekk bu ko pratiquer bu defee safaan ba nag mu jural ko la ca xaju moom nag convocation wu leetar bi ci ooteem ñaareel bi dafa nekk safaanab bi ñu génnee woon démb yaa ayyuhal lazina amanu bii tamit yaa ayyuhal lazina amanu ñoo ko bokkale waaye bële dafa doon tere am na yaa ayyuhal lazina amanu ñu ne ko labbayka yaa rabbal izzati wal jabarut mu ne laa taqulu raa'ina bu leen waxati yonantu bi mukk baatab raa'ina doonte yéen la ngeen ca namm am nañu cay porox ndollu di ca namm la ngeen ca nammut di ko saaga yéen a ngi ca namm ne ko bàyyi ñu xel mu jël ñu li ñuy jàngal bañ man ko nga door ñoo bàyyi suñ bopp waaye xam na ñoo xam ne ñu ngi ca namm raay naa yee yow suñ dox bi yee yow suñu yambar mi yéen ngeen koy appliquer ci fi'lu amar bi mu ànd ak mafool bi ñee di ko appliquer ci ismu ba kon bàyyi leen ko kon digal nañu laa taqulu raa'ina kon dafa ñu tere bàyyi leen bu leen wax
ba mu paree nag mu tëjee ko ndigal ne wa qulu unzurna wasma'u door a ñëw walil kaafirina azabun alim. kon boo xoolee aaya démb ji ci yaa ayyuhal lazina amanu ji gannaaw bi mu indee xarfu nidaa indi munaada dafa indi nahyu laa taqulu dafa indi laawu nahyu ne bu leen waxati mukk ba mu teree ba mu pare mu digle xaat waaye waqulu unzurna mu digalaat ñu tamit ne wasma'u déglu leen li ma leen di digal dégg ak nangu balaay jay jeex mu daanee ko tëkku walil kaafirina azabun alim. waaye bii nag moom dafa ñoo xoo bañ xuy ko ne ko labbayka yaa arhamar rahimin mu ne istainu na ngeen dimbandikoo ci seen mbir yépp su ngeen bëggee mu jag bi sabri ci muñ. ku muñul doo muñ ci àdduna barsaq fàllaaxira ñu ne ko muñ rek mu ne déedéet was salaati seen mbir yépp bu ngeen bëggee mu jub bëgg mu jag jël leen ñaari jumtukaay yi ngeen dimbandikoo ko mooy muñ ak julli. kon fële dafa ñoo tere benn ba mu ñu teree ba pare digal ñu yaa ayyuhal lazina aamanu laa taqulu raa'inaa léegi lu ñu def mu ne wa qulu unzurnaa wasma'u. am na ñaari amru yu ca nekk yu jëm ci mbooloom jullit ñi. am ñetteelu amru boo xam ne nag ñu nag yàlla la dellu mooy unzurnaa ñun ci ñu nag yonantu bi ci la dellu yow yonantu bi muñal ñu. waaye ba muy jeex nag mu daanee ko laa taqulu raa'inaa wa qulu unzurnaa wasma'u walil kaafiriina azaabun aliim mu wàccee ko daanee ko nag tëkku ci ñu wuuteeg loola. waaye bii nag moom benn ndigle moo ci ne muy amru ista'iinu muy digle nag ñaari mbir muy julli ak muñ. ba muy pare mu daanee aay ji ci dëxal lu mu dëxal inna allaaha ma'a saabiriina. waaye lu tax fii waxu inna laa maal musallina te ñaar la waxoon yéen dimbandikoo leen julli ak muñ dimbandikoo leen muñ ak julli ñu ne ko dañ ko dimbandikoo mu ne waaye man nag ànd naag way muñ ña waaye ñu ne way julli ñi nag mu ne sama yoon waxu ca dara. waaye anga kay wax na ca ba mu tuddee way muñ ña rek la dugalaale julli ña ndax ku julli ku muñut doo julli. koo gis muy julli fa muñ fa waxtaan gën a neexee nga dégg nodd dagg ko muñ ko taxawal julli ga. fa nelaw gën a neexee nga dagg ko sóoru ndox mu sedd mi sangu mbaa nga jàpp te sa torse bi dëgg ma ca jàkka ja waaye da ngaa muñ nelaw yu neex ya ku muñutoon doo mën a julleeg fajar. nga liggéeye wàcc ñu teg añ bi nga añ ba pare war a noppal dégg na dal tusubaar ga wala añ bi ñi ngi koy préparé sax di yàq pare guñu nga wan ko gannaaw topp tàngoor bi dem ca jàkka ja ku muñut doo ko def. kon ba mu ne ànd naag way muñ ñi ci sama xam-xam ànd ak way muñ ñi ci sama ndimbal booba la àndaaleeg way julli ña ku julli muñ nga. moo tax nekkul fanaan inna laa maa saabirina wal musallina déedéet maa saabirina la wax yàlla waxam dafa fasaa. ji nga ko tamit ji nga aaya ji li muy gàtt gàtt ñaari xeet yi ñuy jaamoo yàlla yépp aaya ji ndar kepp na ko. jaamu yàlla ak saahir moo am ak jaamu yàlla ak baatin. jaamu yàlla ak baatin gi nga xam ne yàgg sa borom rek yéen a xam. jaamu yàlla ak saahir yow xam nga sa borom xam jaamu yàlla yi xam. yàlla wan ne jaamu yàlla ak baatin yépp bi ci ëpp doole mooy muñ. ñi wax la lu la naqari nga xam doole am kartan ci man koo faj muñ ko ci sa biir xol waxoo ko kenn dégg lu la métti gis lu la métti lépp am ay jafe-jafe ci sa njaboot am ko ci sa sëy am ko ci say àndandoor am ko ci say mbokk nga jël lépp bës ko ci sa xol loola la ne ca xol ba yow yaa koy yëg ak sa borom ma ko ca def kese. moo bëgg a wan ne kon jaamu yàllay baatin yépp mu ngi ci ëpp doole
moom laa leen sant ne ista'iinu bi sabri. salaati nag moom ku ko def yow da nga xam ne julli nga da nga gis sa bopp gi julli gi yàlla dana la gis jaami yàlla yi ngay jullee danañ la gis jullikat bu ne boo jullee ci kër gi dañ la gis boo demee ci jàkka gi dañ la gis julli ku fene ngi gis ko kenn mënu ci dara. yàlla tamit wan na jaamu yàllaay saahir yi bi ci ëpp doole mooy julli maa ngi leen koy sant jaamu yàllaay baatini bi ci ëpp doole mooy muñ maa ngi leen koy sant moo tax mu jël ñaari jaamu yàlla yépp benn bu ci nekk représenté moromam ya. salaatu jaamu yàlla ak saahir la dafa fi représenté mbooleem jaamu yàllaay saahir yi aj màkkaak joxe asakaak jàng alquran ak jokk bokk ak seeti nit ku génn àdduna ak seeti ku feebar ak jullee néew ak demeet dimbale ku néew dooleek loolu la fi salaatu représenté waaye mooy seen kilifa yàlla tudd ko. waaye ba mu ne sabru tamit muy muñ muy jaamu yàlla ak baatin ba mu ne muñ koor dugg na man ngaa woor te kenn du ko xam koo ko waxut du xam dafa woor kooku muñ gi moo ko dugalaale dund ay naqar ci sa xol ak jafe-jafe ah yooyu yëpp ba mu ne bi sabru rek dugal na mboolem jaamu yàlla ay baatin yi su ko defee sabru gi moo leen fi représenté yàlla nag daanee aaya yene wallahi ànd naag way muñ ne ci sama ndimbal ak ci sama xam-xam. kon ñaareelu yaa ayyuha ji yaa ayyuha bu ama am importance la donte boo xamul importance amu ci moo tax mu ne kon yaa ayyuha alladina amanu stainu bis sabri was salaati inna allaha maa sabirin. kon déglu leen xoote bi yéen mbooloom jullit ñi xoote bu baaxee koo ci ku màgg bëgg boo ko wuysee mu màggal la baaxee ko ci ku tedd xéene la teraanga ngir boo ko wuysee koo xamee na ni dafa laa bëgg a wàccee ci ay darajaat ya gën a kawe mu ne nag boo ca bëggee bokk rek fexeel nga gëm boo gëmee rek bokk nga ci invitation am bi de moo tax bala nga xam importance su xoot ak yàlla ni mu xamee doole buur bu day ni yàlla bu la xooyee boo xamutoon laaf sax jéem a la yéeg ca kaw asamaan ngir tiitaru laaj ko Ubay ibnu Kaab benn saxaabiyu la jalil saxaabiyu bu mag bis jot rek yonent bi ñëw ba ci moom ne ko Ubayu mu ne ko labayka mu ne ko sama borom ma digal ne déglu ma jàng alquran yow nga déglu ma. Ubay ne ko yow miñ wàccee ci yow alquran kay xanaa yaa ko war a jàng man ma déglu la waaye yow nga di ko jàng man ma lay déglu mu ne ko waaw loolu la ma sama borom sant nee na naa jàng lam yakuni lazina kafaru min ahlil kitaabi nga déglu ma ko. Ubay ne ko sa borom moo la ko sant ndax dafa jaar sama tur sammaani allahu sammaani mu ne ko allahu sammaaka sama borom moo jaar sa tur tudd la fa bakaa sururan Kaab jooy Ubay ibnu Kaab jooy ngir ak kontaan ne yàllaa ma tudd mu ne ko yàlla tudd na la jaar ci sa tur yi moo ma ko wax mu jooy. kon yow noo mën a tudd yaa xam waaye comme jënd nga carte membre iman rek nga yëg nga ñàkk a yëg yàlla jaar na ci sa turu ci yaa ayyuhal lazina amanu. moo tax hadis bi nii la tëddee Anas ibnu Malik moo ko génnee moo ne xan Anas ibnu Malik qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Ubay ibnu Kaab inna allaha amarani an aqraa alayka lam yakuni lazina kafaru min ahlil kitab qaala wa sammaani laka qaala naam sammaaka fa bakaa. hadis la bopp imaam Ahmad solo na ko ak Buxaari yu ak Muslim ak Tirmisi yu ak Nasaa'i yu mu bokk ca hadisu Shu'batu ya. kon lii doy na daraja yàllaam lëm xoola waay loolaa jara tiitaroo loolaa jara puukarexoo te xam na ñoo xam ne tey ña ngay puukarexoo sax lu matut puukareexu
toog ca seen boîte nuit musicien ba xoo leen way leen ñiy lagar naan kaay photo xoog man. xam na ñoo xam ne bala ñoo xam lu leen dëgg ñu ànd ak am mbërëm làmb muy wane ne moom xam na leen ñii photo xoog moom. xam na ñoo xam ne bala ñoo gën a mën a kontaan ab milliardaire xoo leen ñi yëg nañ te xam na leen moo tax ñu mel nii buñ la xooyee lu guddi mbaa déranger wu nga ko déedéet defuñu dara ñun rek a nekk nekkuñ ci dara te wallahi heure boobu waa jooju xoola moo xam président la moo xam ab ministre la moo xam ab mbërëm làmb la moo xam ab musicien la moo xam ab milliardaire la sa mbokk mi néew doole bu la ca xooxoon nga ne kii moo gàtt xel toog ba heure bii ni mu guddee muy xoote waaye yow nag yaa ngay bàkkoo ne ndeke gars yi xamuñ nelaw bi may xoo 3 heures ci guddi la moom si la ma xoo di ko tiitaroo kon nag bu la yàlla xooxee nag kon yow yaay tiitaru ci xoote bu matut tiitar kon nag ki mat tiitar bu la xooxee nga war a tiitar ubay bu ko defee nag ubay ku jooy ngir kontaan ñu ne nag yàlla xoote ñu ne ko yàlla loo ñuy xooyee mu ne ñaari jaamu yàlla yi laa bëgg ngeen bàyyi ko xel jaamu yàlla gi nga xam ne maag yéen rekk ko yëg muñ jiite leen taxaw leen ci ak jaamu yàlla gi nga xam ne man yëg naa yéen yëg ngeen ñeneen yëg nañ na ngeen ko def tamu rafet tama tax te ngeen sellal ko loolu la aaya ji wane la mu njëkk a digle nag ak xam solo muy muñ luy muñ daal mooy téye sa bakkan ci lépp lu sibu nga poñe ko ba nga xam ne bakkan ba du la sóob ci lay def loolu defuwut waaye téye sa bakkan ci lu la neex bu la ganesee nga poñe bakkan bi bañ balaa màmm bay wax ju waxuwul ju xëpp kon naqar nekk ca dana waral muñ bànneex nekk ca dana waral muñ waaye ku jël muñ xemale ko ci naqar rek xamoo li xew ni ñuy muñee naqar noonu la ñuy muñee bànneex ndax nit ñi dafa am nit ñoo xam ne su leen naqar ganesee dañuy manqué nañ di wax ju waxuwul manqué nañ di jëf ju jëfuwul wax ju waxuwul ja mooy di saalik torox naa fu ma jëm kii fi ma féete woon ni meloon ci man moom rek laa xamoon aw ma woon benn wéeruwaay muy sama baay tey dee na takk gu ma soxna amaguma nangam ak nangam sama yaay fi mu jaar ak man ma bëggoon a liggéey tekki ba mën koo dimbale tey sama yaay man rek la xamoon man moom rek laa xamoon dee na torox naa wala waa ji daan ma dimbale ci xaram tabaski waxat mu jot di ma dimbale ci saako ceeb bu jeexee dimbale ma embauché ma kooku tey dem na fu ma jëm yooyu yëpp waxi ku manqué la jëmal ba ñooña nekk gutoon fa nga neexoon jëm fa dellu xatal fa nga neexoon mu ca yàlla su ko defee tamit man ngaa jëf yu manqué ja da nga gis nit koo xam ne naqara ko gane si ak manqué tax moo jëndoon télévision bi ma nga mer di ko toj jëndi kaasu ndékk yi ma ngi koy toj ñu tegal ko boolu añ bi mu wéqu ko soxnaam si mën naa xam moo ko def lu ko naqari mu kes ko dóor ko manqué na bu demee ba giifal te bëgg a seetaan ay film maa mu bëgg a seetaan ay xibaar ci télé bi lam tojoon mu jëndi xat ko yaa manqué kaasu ndékk yi nga xam ne moom lañ la daan tegal ak meuble yi nekk ci lii bi nga toj ko giif nga yaa ngi koy jëndi xaat soxna si waxoon la loolu naqari mbaa mu jëfle ko nga saaga ko ndey dóor ko balaa guddi nga tëdd ak moom kon yow yaa ngee yàq looy soxla xaat kooku ku manqué koy def léegi nag waaye am na ci nit ñoo xam ne tamit noonu ñu ne mën a ñàkkee maîtriser seen bopp bu ñu amee naqar noonu lañ ñàkk a mën a maîtriser seen bopp bu ñu amee bànneex mooy ne bu leen bànneex ganesee rek nga yëg ne matuñ nit nga bett ko may ko 2 millions mu nekkoon giir piir di gor piir mu mujjee tay takk ndiggam soppeeku sa géwél tay te du sa géwél ab gi du de
takk na ndiggam li soppeeku sab géwél di la tagg di la défendre di la baaxal ba mel ni kéemaan la yàlla la moo fekke woon sa lépp. waaye tamit nga bett ko tamit may ko 2 millions 3 millions nga yëg ko ci comportement xam ni muy doxalee ak ni muy doxee ak ni mu kontaanee nga xool xar-xaram baa nga belli mu sigirle yooyu yëpp manqué rek. waaye bu la yàlla mayee nga am ak dal, bu la naqar ganesee nga dal xeex ak moom, bu la bànneex ganesee nga dal xeex ak moom ne ko yow bànneex bii doo ma tax a xëpp nit mukk, ndax ku xëpp loo danoon ku xëpp la nga doon doxee matatoo dara. yow naqar wii doo ma tax a manqué mukk, danaa maîtriser sama bopp ba doon ki ma donoon. waaye am na ci nit ñoo xam ne bu leen naqar ganesee wallaahi nga yëg ne doxutuñ kañ donoon, bu leen bànneex ganesee nga yëg ne doxutuñ kañ donoon. moo tax yàlla ne innal insana xuliqa halu'an ida massahu charru jasu'an wa ida massahu alxayru manu'an. ñaar yi benn baaxu ci. mu ne xam na ci xeeti nit ñoo xam ne dañ leen a bind rek ngir ñàkk jom, dañ leen a bind rek ñi ñoo xam ne saalikat pire lañ. su leen ay ganesee muy naqar ñi jàq tiit seen furu faraya dem xamatuñu dal, ña ngay xotti seen yére ya, ña ngay xaañ seen bopp, ña ngi koy pes, ña ngay yàq seen meuble ya. su leen ganesi timit xéewal ganesee timit nga gis leen ña nga xëppal seen bopp nit. yàlla dafa bëgg nit ki nekk montor buy dox heure. montor bu nekkee buy avance baaxatul, montor bu nekkee buy retard baaxagut. waaye montor bi baax mooy boo xam ne buñ ne midi mu ne midi, waaye bu gaa yi ne ñu ngi ci midi nga ne maa ngi ci 2 heures, boobu montor amul baaxut, dafa lay trompé. waaye montor boo xam ne bu gaa yi ne midi nga ne maa ngi ci 10 heures, kooka baaxut. montor ab 10 heures nag ci midi mooy koo xam ne bu amee naqar manqué. montor ab maanaam 2 heures ci 1 heure wala ci midi mooy montor boo xam ne mooy koo xamee ne nii bu xamee bànneex xëppale boppam nit, commencé saata gaay tiitaw yëpp ku mu war ta yëpp fuuy. léeg-léeg nga gis ko ci xale yu góor yoo xam ne 2 junne dong la xam ci poosam bi, def ko ci kalpem bi, fëgg kalpe ba dóor jiiñ ba ne billaay tey ma taxal dëkk bi ci 2 junne. kooku kay boo amoon million taxal réew mi. ni manqué rek moo koy waral. dafa bari ci ñoo xam ne dañoo fuuyi, ku ci dem ba xilif benn sagarab carte grise mbaa nga dem ba xilif benn million dootoo nangooti kenn xilif la, dootoo nangu sa baay xilif la, doo nangu sa yaay xilif la, doo nangu say mag xilif la, doo nangu sax say sëriñ xilif la. ngir rek sagarab million bii ngay lagar-lagari ak sagarab carte grise bii. loola lépp manqué la. da ngay dugg ci innal insaana xuliqa halu'an. da ngay dugg ci mu ne kallaa innal insaana la yatghaa. lu tax mu ne an raahu staxnaa. mu ne xam ne ki nit ñoo xam ne wallaahi niñ mel meluñ ko, waaye nag niñ melut lañ mel. bala ngaa xam niñ mel na leen koom-koom gane si. bu la koom-koom ganesee rek ñu commencé dew nga ne waaye waa ji moo doon ki yaru woon de, seet doon lool teeyoon lool de, tey mooy cëfër yi nii. fekk cëfër yi gii la meloon, fa amutoon lu ko mën a melal, waaye keroog ba ma xamee la ko mën a melal rek ngay door a xam ne nii la mel nag. moo tax nit feek xamagul melut nenn, feek amagul melut nenn, waaye bu demee ba xam boole ko am nu mel la mel. lu jar a baxi xel la. bari na kuy yaru lu fekk day yeeru rek, la muy yeeru bis bu ca jotee rek nga xam ne ku bon a ngi, ku doy waar a ngi nii. kon nañ ci bàyyi xel. insaan amul solo, fu ko yàlla waxee da koy xas mbaa mu ñaax ko. innal insaana xuliqa halu'an kallaa innal insaana la yatghaa qutilal insaanu ma akfarahu wal asri innal insaana la fi xusrin. moom daal insaan am solo, insaaniya moo am solo, mooy fexe ba nite rek
mooy li am solo. kon muñ ku ko jël xamale ko ci boo amee naqar xamoo li xew waaye boo xamee naqar ni ñuy sàkkoo ci yow nga muñ maîtriser sa bopp ba doo manqué soo amee bànneex am koom-koom am wér am jàmm am sutura noonu la ñuy sàkkoo ci yow nga muñ maîtriser sa bopp ba doo xëppal ku xëppal matatoo dara ku manqué matagoo dara waaye daal kiñ soxla mooy ki mat lañ koy doxee. moo tax kon nit a ngoog ak doxadeem nga bu demee commencé moo tax yàllaa ngi wane sax doxadeeg nit allahu lazi xalaqakum min dofin summa jaala min baadi dofin quwatan summa jaala min baadi quwatin dofan wa shaybatan yaxluqu ma yashaau wallahu alimul qadir suratu Ruum aya 54 yàlla ngi ne doomu aadama ji doxadi ba bu ko weñ dalee sax muy bëgg a toox fu nekk ma ngay pëtë bi ay loxom di dàq weñ wax léeg-léeg weñ wi ñëw ba dal ci kaw bakkanam waaye doomu aadama gi doxadi ji nga xam ne mën naa naan ndox sax sorox jaaree ca bakkan ba dee mbaa muy lekk fot jaaree ca dee wala ab yax galan ko mu jaaree ca dee waaye doomu aadama mu ñàkk solo bi nga xam ne aw ñaqam dafa koy xasawal waaye ak dégg bu ko jamee sax wala aw yoo matt ko ma nga yëg métit wa lu ne muy def takki ay sànke dem commencé jël garab yooyu fu ne nga taal looy daw benn yoo su ndaw mu ñëw bokk nga sa logement bi moo tax léeg-léeg nit juum ñu naan kër gi mu ne sama kër la maa moom titre foncier bi ngi ne sama tur ngaa juum ba nga ci defee sa tur war nga cee defaale yeneen i tur xam na fa ñu fa dëkkaale yow ñoo mënta génnee sa titre foncier bii yoo yaa ngi fa dëkk ak seeni njaboot yu góor ak yu jigéen ya ñëw loose fa dara nga ci mënut takk nga sànke dawuñ bàyyi nga bay gon bi lu ne nga def dara ay weñ ña nga fa ñëw dëkk ak yow ak seen njaboot ay gunóoran fa ñëw loose mënoo ca dara ay janaxan fa mënoo ca dara ay mbott sax léeg-léeg ñu nekk fa doo ca mën dara kon bul waxati ne sama kër gi waxal teesal ñu ko bokk ak dafa bëri sa kër gi ñu ko bokk ak yow de ni nga xamee njaboot dugal ci la nga xam ne seen njaboot dugg ci biir léeg-léeg sa jaan dëkk fa dara nga ca mënut ñenn ña kañ yaa nga dëkk seen biir kër ya mënuñ ca dara moo tax waajibam ne ma man sama luyaas yi locataire dañ may fontoo weer wi dee na fayuñ ma dama leen di génnee ma ne ko mbaa da nga génnee yeneen locataire ya fa ne te ñoom mosuñ laa fay dara te di la yàqal man ngaa génnee xaala janax ya ak yooya ak weñ ya ak gunóor ya mu ne ma dee yooyu kay man mënuma ca dara saa yu ma pompe gi ñëwaat bu ne kon ba fa ñële tey naxanteeg ñoom boo ko bëggee boo defee nga am jàmm kon yow mu doxadi bi nga xam ne bu la yoo mattee sax ngay bëgg a dee doxadi ba mënoo jàkkaarloog yenn xeeti mbugal yi ak yenn soxo baat yi nga nekk fi man ngaa dund fi lu yàgg di nërmalanteeg ay jafe-jafe kon ku mel nii ko doxadi kii dëgg-dëgg bu dimbali ko boromam ci muñ rek dafay gën a doxadi muñ rek moo la ci mën a génnee ci lu bëree bëri bu sa bakkan bi buuree bëgg laa xëppal loolu li nga doon nga bañ bu sa bëkkër bi buuree bëgg laa xëcc jëmee la ci suuf nga bañ ndax dañ laa bind ci diggante faiblesse ak noblesse léeg-léeg nga faible ba gën a doxadi aw yoo moom la alquran ne in humu illa kal an'ami ba ci yàgg mu ne bal hum adallu waaye léeg-léeg nga noblesse nekk ci yow ba nga gën a foor malaaka inna lasina amanu wa amilu salat ulaayika humul xayrul bariya kon doomu aadama dafa nekk ci diggante faiblesse ak noblesse ñaar yi yëpp nag benn bu ci nekk dafa xam foo ko donnoo génn jëmm nga joo xam ñaari maam sa ñaari maam yi di la xëccoo benn maam ja mooy maamu suuf di ban benn maam ja mooy maamu asamaan sa ruuxu gi asamaan la dëkk sa jëmm ji dëkk ci suuf maam ju nekk nag bu sañoon sëtam niru ko sa ñaari maam yi di la xëccoo maam yi suuf naan la waay sët sama sët kaay niru ma waay soo ko niroo nag di wax ju suufe rek
di jëf-jëf ñu suufee rek ba ne nërmal ci suuf torox sa maam yi asamaan ne la waaye sama sëbbikaay nuru ma waay ci jéem a jëf-jëf ju kawewu wax ju kawe jëf-jëf ju kawe jéem a bokk ca gaa yu kawe ya ba nga xëy yàlla kalaase la ca listul malaaka ya kon niru sa maam yi asamaan gi sa ruuxu gi dëkk moo gën jéem a niru sa maam yi suuf gi nga xam ne ci la sa jëmm gi dëkk boo ko defee rek torox lu jar a baxi xel su ko defee nag kon muñ a ngoog am solo lool moom muñ nag naa bi ma la définir baat bi ci luxa wax la ko tamit ci sariya mooy tënk sa bakkan ci jamonooy neex-neex ak tënk sa bakkan ci jamonooy naqari nga des ko jéem a roy sa borom jéem koo nirulu ab jaamab yàlla dafay war a jéem a niru boromam kuy muñ yàlla ngay dimbale yàlla mën a muñ dafa mën a muñ ba bañ ko ci turam ya asmaaullaahil husna da nga ca fekk tur wu ñu tuddee as-sabuur ala wasni faul nekk siixatul mubaalaqa du saabir de mais sabuur la muy muñaa kon dafa mën a muñ ba kenn mun la ko wax kooku mooy yàlla yow nag danga war a abbu turu yàlla wile kii di sabuur yàllaa ngi nii bind mbindeef yépp ñi di ko bokkaale di jaamu keneen ku dut moom ñi nekk ci ron suufam ci di ko saaga ñi nekk fi di ko xas ñi nekk fi di ko wutal wujji ñi nekk fi di ko wutal doom ñi nekk fi di ko wutal nawle lépp mu muñ rek nekk sabuur moo taxoon yonent bi wax na ci hadis boo xam ne abi Muusa al ashari yu moo ko déggee ci yonent mu ne qaala laysa min ahadin aw laysa min shay'in asbaru ala azan sami'ahu min allah innahum la yad'una lahu waladan wa innahu la yu'afiyahum wa yarsuquhum hadis la bopp Buxaari yu moo ko génnee moom kenn waaye Muslim andiku ko mu ne xamul kenn ku dàq mën a muñ yàlla ci lor ma ngay dégg la ko gaa yi wax léegi-léegi ñi koy xotti na am na doom moom mu leen di jàmmal rek di leen di wërsëgal kon nag laysa min ahadin aw laysa min shay'in asbaru ala adan sami'ahu min allah taala innahum la yad'una lahu waladan wa innahu la yu'afiyahum wa yarsaquhum kon dëgg-dëgg nañ roy yàlla ci àbbu turam wi di sabuur suñ bëggee baaxle nañ roy yàlla ci àbbu jikkoom jile di muñ jëfloo ko nga def ko loo xam ne lu métti la ci waxin mu man koo faj léegi balaa ngoon a jot mu baax la fi di la dolli jàmm di la dolli sutura di la dolli xéewal bëgg sax nga gaaw tuub bala ngaa dee su namee ci yow ak texe di nga nekk ca loola ba far dee xaaleeg moom man ngaa dajeeg moom sax mu jéggal la bu ko neexee tamit mu mbugal la kon nañuy roy yàlla ci muñ waaye daal tooñ nañ ma tay xam naa doole tay damay fayu tay loolu baaxut sa doom tooñ la nga mën koo faj ko léegi du ngóora sa jabar tooñ la ñu yaakaar ne yaa ko gën a mag ba taxoon ñi muur ko jébbal la ko nga ne tay ma wan ko sama diisaayu loxo ngir ak manki sa mbokk tooñ la di sa rakk nga hëpp ko doole ne tay ma wan ko sama diisaayu loxo demeet yàlla may la garaat boo xam ne kenn amu ko nga jiite nit ñi yàlla jox la doole nga jël doole jooja au lieu que ñu war laa tooñ nga war cee muñ nga ne dama ciy far tooñ nit ñi sax duma leen xam nga lu lay xaar irhamu man fil ard yarhamkum man fi sama yërëm leen ñi leen féetee suuf yàlla mi leen féetee kaw xëpp leen doole yërëm leen kon mbokki jullit ñi nañu xàbbu turu yàlla wi di sabuur tabaarakallaahu def ko mu bokk ci suñuy tur nañuy xàbbu melow yàlla wi di asabru boole ko ci suñuy melo suñ ko defee rek xam jàmm te gis nga muñ tabaarakallaahu koo fi gis mu am résultat moo xam résultat wu àdduna la moo xam résultat wu àllaaxira la
boo toppee tànk ya la ko jox rek muñ la ku muñ jigéen goo fi gis muy sëy léeg-léeg jëkkëram dóor léeg-léeg jëkkëram saaga léeg-léeg dépense manqué léeg-léeg jëkkëram toroxal ko ci mbooloo mu muñ ne tànn naa nekk xaram kër gi loo ma teg ma tegoo ko xaw ma dara lu may bañ ni jaay wallaahi yàgg mooy jur gaynde kër gi. waaye boo ñëwee nag wan sa jëkkër ne ko sama nawle nga dëppale xoo ma dara looy jaay danaa ko jënd maa la gën a xamadi gën laa reew di gaynde lu ci sa kaw kër ci sa kaw jëkkër ji bu ne benn nga ne fukk bu ne ñaar nga ne nangam ni jaay loolu mënuma ko bu la defee lu la naqari nga wan ko ca lal ba bu tëddee nga sol sa jiin wane gannaaw commencé maanaam tax bu ca miir ba yaay jur xaram kër gi. kër goo dem ñaara fa ne ñaari tooguwaay fa am ban bi ak basan bi boo tànnee yow jigéen gi toog ca basan ba bu ëllëgee sa doom ja mooy toog ca fauteuil ya ca ban ba boo tànnee ñëw ferankulaayu ci ban bi ci fauteuil bi bu ëllëgee doom juy toog ci basan ngay am kon jigéen goo fi gis mu am résultat wu doom ju baax wallahi muñ rek moo ko may xale boo fi gis mu am résultat dema dem ba jàng nekk cadre dema dem bay faye ko ay millions dema dem ba xilif ay moromam yu bari cey bu la wanoon seeveer bi fi mu jaar man naa am bàyyam ku néewoon dool la nekk ci àll ba muy bayandoor ak moom bàyyi takkal ko mu ñëw fii du am fu mu fanaan fekk si ay mbokk yoo xam ne ci waañ lay fanaan xam na fi ñoo xam ne tey ay cadre lañ ci biir waañ lañ daan fanaan ñenn ñi ci saal bi la ñuy fanaan ak seen man la bu ñu xëyee rek gaaw lalli ko aj ko ci kaw bu tàngooree terrasse ba mooy nekk seen néeg ñenn ñi buntu kër ya ñu lal ay carton waaye bañ ko muñee di jàngi université di jàng ñenn ñi di muñ di bokkaate ay néeg mu gën a nekk ay cadre yu xilif seen i morom bëri na ñoo xam ne ba ñuy ñëw fii Ndakaaru dañ leen takkaloon seen i walis amuñ fi benn njaatige lu dul buntu palaasu nit ñi da ngay nelaw ba biddanti waa ji ñëw wéq la jugal nga jug daal di ndeysaanam xamoo fooy jëmati waaye mujj nañu ñooña kër yañ romboon ndeketoo ñoom ñoo mujj moom kër yi oto yañ doon daw ñoo mujj di ko dawal ñu doon daw oto yi ñooy mujj dawal oto yi kër yañ doon seen di téenni ak waaye kër gi état sam bi ndeketoo sa kër la woon da nga koo xamutoon rek yooyu yëpp ba nga muñee mujj nga dem ba xegg foofa kon ku dul muñ doo xilif kenn ku dul muñ doo yore kër danaa koy wax ñàkk fulla ba sa kër taxaw moo gën a xam fulla ba sa kër tas ku dul muñ doo xam doom ju baax ku dul muñ doo dégg sëriñ daara ku dul muñ doo dégg ilimaan ku dul muñ doo dégg sëriñ ku dul muñ doo dégg monsieur le ministre ku dul muñ doo dégg monsieur le président ku dul muñ doo dégg monsieur l'ambassadeur waaye ku dul muñ doo dégg maanaam prof bi doo dégg maître bi doo dégg mboolem maanaam garaat yooya gaa yaay takk muñ rek mooy tax nga mën caa xegg moo tax xoolal yonent yàlla Yuusufa nekkoon tu tànk ci roon ay doomi baayam deful leen dara lu dul gis nañ ne suñ baay daal moom la gën a bëgg moom daal suñ baay mii daal yëg nañ ne ni mu bëggee Yuusufa ak rakkam ji le Bunyaamin bëggeewut ko kenn ñu jël koo jël nax seen baay yóbbu ko ci xàll ba dóor ko ba fóot ay sagaram sànni ko ci kàmb pour toroxal ko ne bu ko suñ baay gisatut fam ko tegoon mu teg ñu fa c'est que dañoo xamul léeg-léeg ñàkk xam danay réeral nit waxin la fekk njàngale la ci seen biir léeg-léeg da ngay gis foog ne waa ji moo la teree feeñ te waaje bu fa newoon tamit bu fa newutoon tamit doo feeñ ki yàlla bind ne du feeñ ba yowmal xiyaam bu ñëpp deewoon sax du feeñ waaye nga gis waa ji feeñ nga ne kii de bu fi newutoon tey rek man ma feeñ pexe moo def pour jëlee ko fi da nga ko fexee def kooka jógee ko fa nga keroog nga gën a nëbbu gaa yi ne Yuusufa ngi teree feeñ nañ ko nëbbu buñ ko bu ko gisatut dañ feeñ sànni ko ci kàmbu ndeke dañuy gën a feeñal Yuusufa ñu jël ko dugal ko ci kàmbu gi teen bu yàq bi
waaja dugal fa baagam mu jàppandu ca ba génn kooko yóbbu ko naan ñu ne ko mu ngoog sama doom ji sama xale bi ñu ne ko suñ jaam la moom lañ doon seet mujj ko jaay ko waaja kooka dem ba mujj jaay ko ñu koy jaayante ba mujj dugg ca pale ba pale buur ba mu mujj ga nekk ba mujj moom mu mujj xilif pale ba di kilifa goo xam ne doomi baayam ya ñàkk bay jëggaani lu ñuy dund takk seeni bagage fekk ko foofa ba mu ñëwee xoolal fi mu jaar ci coono muñ ba mujj nekk kilifa gi gaa yi xool ko ne ko a innaka la anta yusufu qaala anna yusufu wa hadha axi qad manna Allahu alayna ndax innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudi'u ajra al muhsinina suratu Yusuf aya 90 yow yaa yusufa mu ne ko man mi maa yusufa kii sama mbokk la pexe mi ma defoon yëpp pour téye ko sama mbokk la muy Bunyamin maa ngi leen yëgal ne wallahi ku ragal yàlla boole koog muñ loo yóotu danga ca jot te yàlla du sànq jëfi ñuy rafetal xoolal fi yusufa départ fukki at ak lu teg ñi génne la sa kër baay sànni la ci kàmbu nga muñ ko ci ab teen nga génn ñu ne la suñ jaam la jaay la nga soppeekub jaam baa mujj nekk di président wu dëkk bi ñoom ñoo ngi defoon ko foog ne dañuy yusufa day xées ñoom ñuy yéeg ñu mujj ñàkk luñ dundee ba takk seeni bagage ñëw mu ne leen dem leen ngeen indil ma seen ñoñ yi ma yore leen indil leen ma seen soxna yi ak seen doom yi yéen ñëpp tey ma yore leen ngeen xamoon lebal ma ko man tey lii laa xam pour faye leen ko la tasriba alaykum yawma yaxfirullahu lakum atuni bi ahlikum ajmaina ñoom ñëpp ñu ñëw yusufa yore leen moo tax kon léegi-léegi ngay jéem a baaree koo xamee ne nii wërsëgam yàlla sa wërsëg yàlla nga ko teg ci loxoom sa réussir yàlla nga ko teg ci loxoom sa tedd yàlla nga ko teg ci loxoom nga koy jéem a xeex fekk sa bopp ngay xeex lekk xamoo sa dara kon yéen jigéen ñi bàyyi leen nekk ci biir kër yi di wujjee di jéem a liggéey seen doomi wujj yi la ngeen cay def lépp ci seen kaw lay këpp la ngeen cay def lépp ci seen doomi bopp yi lay këpp bàyyi leen nekk ay mbokk ay doomi bàyyi la ñoom nangam di xeexante liggéeyante loo ca def ko sa kaw lay këpp bàyyi leen nekk ci dëkk di xëccoo ay pal yu du dara ba mu jaral leen liggéeyante soxoralante waaye léegi-léegi nit ñi dañuy soxor bay xëccoo loo xam ne même boo leen ko joxoon mënuñ koo doxal waaye dañ ne daal man mënuma koo doxal waaye ki ko mën a doxal bu mu ko doxal na yàqu rek moo leen ko jaral loolu tey moo baare dëkk yépp moo ko yàq foo dem ne tawab soxor gi fii la ëppee foo dem rek da nga wax ne tawab soxor bi ak tawab fiirante bi ak tawab liggéeyante bi fii la ëppee xañaanante goo xamee ne nii kenn mënu la ko wax su ko defee nag kon yusufa ngoog fa mu mujj ak doomi baayam ya waaye film la bu ñu doon suyeel waaye ñoom ñëpp nit ñu mat lañ nit ñu baax lañ nit ñu ragal yàlla lañ kon ku muñ yàgg da nga muñ yusufa muñoon na nangoo nekk jaam muñoon na dóor ya ko doomi bàyyee dóor muñoon na nangoo tabbi ca kàmbu ga waaye mujj na muñ nekk di président wu Égypte ba mu taxawee ne ij'alni ala xasaa'inil ardi inni xafiisun alim fa mu mujj waaye tamit yàllaa ngi ne gaa yi fi nekkoon tey kat nekkoon ñu xeebu xamuñu amuñu ba ñu muñee mujj naa leen def ñuy ay ilimaan nekk ay njiit ci seen kanami population ya wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina kañ lama sabaru mu jeex banu Israayil a gile Firawna nekkoon di toroxal jàppale ni jaam di leen dóor di leen liggéeyloo ba ñu muñee yàlla mujj na toroxal Firawna jël ooram baag palem baag seen suuf yaa gaayam ya doon loo ko banu Israayil wa tammat kalimatu rabbikal xusna ala bani Israayila kañ bi ma sabaru waaye timit yàlla nee na ku muñ ma jox la payoor bu dul jeexati fay la ko lu mu wax wala na gis yenn lazina sabaru ajruhum bi ahsani ma kaano yaamaluuna suratul naxli aaya 86 kon ku muñ kenn mënu ci dara ku muñ muñay lépp muñ nag boo demee ci gaa yi yàlla yi dañuy wax ne ñetti daraja la xam na muñ ak ñu dëddu ñi am na muñ ak tabaarakallaahu ñuy tuub di dellu ci yàlla
am na ci muñ goo xam ne ala kulli xaal dañ ko tuddee maanaam darajatu zahidin, am bu ñu tuddee darajatu siddiqin, am bu ñu tuddee darajatu taibin. ñetti façon yi moo am. mooy képp ku muñ ba bàyyi bànneex, sa bànneexu bakkan nga xeex ak ba dugalu la ci kàmbu. na Yuusufa xeexoo nag doo bakkanam ba ko soxna sa sàkkoo su lay xaadi jabari buur ba. wallaahi kooku mooy darajatu taa'ibiin. boo muñee nangoo gërëm dogalab yàlla bi ci lim la dogal, mu bari mu tuuti, mu neex mu naqari, kooku mooy darajatu saahidiin. soo muñee nag yàlla nga bëgg, ndax dara nag boo ko bëggee ki nga bëgg lu mu la teg lu métti métti dafay soppeeku bànneex, kooku mooy darajatu siddiqiin. boobu daraja nag tabaarakallaahu wala yile daraja ñoo jërë xëccoo. kon nag muñ a ngoog ak doole juróoy ji nga xam ne muñ xam na ko, te ab jullit daraam pertut. lépp lu la mën a dal ci nattu, wallaay si peeku bàkkaar rek, yëkkati ko waayu daraja rek, xéegu waayu ay maqaama rek. léeg-léeg yàlla bëgg laa takkal garaat, wéri fay say julli matut, lu mënoo caa xamee garaat. say koor mënoo caa xamee garaat, say jàng alquran mënoo caa xamee garaat. mu mujj teg la nattu nga muñ ko, mu xéegi ci say garaat. moo tax yonantu yi gis nga ko, ñoo fi hëpp nattu, moo tax ñoo fi hëpp garaat. yonantu bi ne asadu naasi balaan al anbiya sumal amsal. yubbutala rajulu ala xasabi diinihi fa in kaana diinahu alhamdulillah fa in kaana diinahu sulban istadda balaa'uhu wa in kaana fi diinihi riqa ibtalaahu la ala xasabi diinihi fama yabrahu lbalaa'u bil abdi hatta yamshi ala al ardi wa ma alayhi xati'atun. hadis la bopp ibnu maajaha moo ko solo ak Tirmisi indi na ko, mu bokk ci tabaarakallaahu hadis yoo xam ne yu wér a wér la. kon yonentu yi ñoo fi ëpp nattu, ndax yàlla mooy koo xam ne bala laa nattal nattu la. bu la nattalee nag bu la nattoo nga muñ, mu nattal la xéewal yi dul jeexati. moo tax mu ne danañ nattu ci kem diineem. bu diina ja dëgëree nattu ya dëgër, bu diina ja xoyofee nattu ya xoyof. saxaaba yi ku ci mos a toog ñeent fukki fan amoo nattu, da ngay wax lu ma def yàlla, xanaa benn yàlla bëggul ma, gisuma benn nattu. ñun nag ku say nattu takkarnaase nga ne man lu ma def yàlla. kon nag nattu yaa ngóog ak balaa yi nekk lu xam solo. ab jullit daraam perfut bu la yàlla nattoo benn mu ñëw di effacer say bàkkaar, di kafaara say ñaawteef, di xoyofal ci nit ki xenu bàkkaar yi ëllëg yawmal qiyaama, di la waral tamit tabaarakallaahu ay yëkkatikuwaayu daraja. moo tax alquran man ya'mal su'an yujza bi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasiran. bi aaya ji wàcce Aboubacar dafa tiit ne kayfa salaax ya rasulallah, naka la ñu mën a baaxee. kullu shay'in amalnaahu jusinaahu, lépp luñ da fekke dañu koy fay fuñ jëm. yow yonent bi ne ko xafarallaahu laka ya Ababacar, yow Aboubacar yàlla na la yàlla waay jéggal say rëcc rëcc yi. ala sa tansibu ala sa taxsinu ala sa tusibuka maanaam lë waaw mu ne qaala balaa mu ne fa huwa mimma tujzawna bi. mu ne ko waa yow Aboubacar ndax dooy xam nattu dooy feebar, dooy jàq, ay tar ndax du lay dal. mu ne ko wax kay, mu ne ko yooyu lay ko yàlla di fayee. benn mu def la ko sa directement, wala mu nekk indirect sa njaboot, ba ci dàll woo doon dox dagg sax, lampe borom seetaane mu fay, courant coupé, nga xam lu la naqari. yooyu yëpp say bàkkaare ngay sippeeku, say darajaa ngi yéeg. moo tax yàlla ne man ya'mal su'an yujza bi, mooy aaya ji gën a raglu ci alquran. yonent bi firi aaya jooju ne maa yusibul mu'minu min nasabin wala wasabin wala hammin wala xusnin wala azan wala gammin hatta shawkatu yusaakuha illa kafara laahu biha min xataayaahu. hadis la bopp Buxaari yu ak Muslim ñoo ko andi. yonent bi nee na du jot jullit bi nekk jullit rek mu xam importance. jullit bi daal coono du ko jot, wala feebar di ko jot, wala njàqare di ko jot, wala tiitaange,
wala lor hatta déggu ko jam sax mu sekki ko lu dul dafa kafaara ay ñaawteefam lii boo ko xamee kay sa dara pertut neexal julli rek moo am solo yii yëpp boo ko xasee doon sa dara pertut moo tax yàlla bu bëggee jaam bi dafay gaawee ay mbugalam ci àdduna su bëggul jaam bi dafay yéexe ay mbugalam ba àllaaxira yéen too ko wax ida arada allahu bi abdihi al xayra ajjala lahu al uqubata fi dunya wa ida arada allahu bi abdihi charra amsaka anhu bi zanbihi loolu la wax xataa yuwaafiya lahu bihi yawma alqiyama wa qaala annabiyu inna uzma aljazaa'i maa uzmi albalaa'i inna llaaha ta'aalaa idaa ahabba qawman ibtalaahum fa man radiya fa lahu ridaa wa man sakata fa lahu suxtu kon lii la mbir yi demee yàlla bu bëggee jaam bi dafay gaawi ay mbugalam nattoom yi bëri ci àdduna natt bu mu génn ba ne nattu ñëw xam nattu yu sëy xam nattu doom xam nattu njaboot xam nattu mbokk yu bon xam nattu xalal ju yàqu xam nattu dëkkandoor yu lay lor xam nattu ay noon yu yàq sa der xam nattu ñu lay liggéey xam nattu ñoo xam ne xéeli wuñ la lu baax yooyu yëpp boo ko muñee rek bu jeexee jeex na nga dem aljana waaye bu nammee ci jàmm bi safaan ba dafay xam jàmm xam wërsëg am sutura am teraanga njaboot ga baax léppam baax mënoo koo gisal benn lawlaa léppam a ngi tegu ci yoon fekk nag bu demee ba yowmal qiyaam rek yàlla nag door a wàcce nattuwe ci moom mbugal ko mu dem safara yàlla na yàlla musal ñu ci kon nag yooyu yëpp nu la yàlla melal na nga ko gërëm te doyloo ko moo gën ni nga bëgg a mel yonent bi nee na màgg ak fay ku ko bëgg a xam da ngay nangoo dékku màggu nattu yi nattu yu rëy yi kat bu seeni borom ñooy am payoor yu mag ya ëllëg yàlla bu bëggee jaam dafa koy nattu bu gërëmee mu xam ngërmale ëllëg bu sànjee yàlla dugal ko safar yàlla nañ ci yàlla musal kon nag muñ a ngoog di ama am importance lool loolu mooy première waxtaan wi ci muñ xam naa boo ma toppee suba nag ci waxtu ma wax na nag muñ ak xaaj ya bu ma ca bàyyee ko door laa wax julli ndax ñoom ñaar la ñu yàlla sant ci aaya ji ci yaa ayyuhal lazina aamanu sta'iinu bis sabri was salaati te booba léegi maa ngi yow ci muñ suba nag ma wax la xaaji muñ wax la payoor ga door a wax ak yow tamit ci julli insha allahu in uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu unni wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kar ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi